أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. الصلاة والسلام على أشرف خلق الله مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم نيغي سانت يالا دي جولي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم دي سانت مولانا الشيخ دي عين الكتمية والختمية دي نيان تاميت يالنا يالا فايال مولانا الشيخ ابراهيم نياس ñu ngi sant yalla ci jotaay bi nga xamantene kilifa gu mag tay ci faydatu tijaniya suma ko waxe moy ci lepp lu ronu ci ron maulana cheikh ibrahima niass ci aduna bi bamu daj am lante nga ak cheikh mohammedul amin muy colère gi nga xamantene cheikh ibrahima niass moko takke ak yaw ci kep kuy talibé bay ci monde bi serigne bi nak dañ ko gis ci aya bo xamantene yalla dafa wax ne innal ladhina sabaqat lahum minna husna yalla dafa wax ne sama jam yi nga xamantene sama mbaxa jitu ci ñom أولئك أنا مبعدون لا يسمعون حسيسها يالا موني دا فا ام سما جام ньо خامتاني سما مباخ جيتو سي نيوم تلو سما مباخ لا مان يالا موني بيما جيتالي سما مباخ سي نيوم دوخنا سما سين ديغنتك سفان لا ني واخ سفارا واخوما دوخ سين ديغنتك سفارا وايي لوي تيكالا سفارا صاح دون كو ييب دون كو سين koku serigne bi ci la bok li tax aya bi daj sama xel moy ñi nga xamantene sama mbax jitu ci ñom lolo ma ci neex ndax bayam mu cheikh ibrahima niass dafa wax ni habani muradi qabla ilmi wa nashati fa minni nawal kullu wal kullu manihi baye dafa wax ne ci feñu wayu aya bi ci deggina aya bi mu ne lima def lima don moma bëggalon bopam bala may xam bay nek lepp ci man lañ koy amé bay té ñepp man lañ jubal ci man bay té wax joju wax ju graw la moy ñepp man lañ jubal ci ndax lepp ci man lañ koy amé cheikh mohammedul amin momit ñu gis ko ci maqama bobu bay taxaw nga xamantene momit mbaxa jitu ci mom ndax bayam netale ne ci ay domam ne ma len tanal sama bop bobu ñom sax xamaguñ wala nekaguñ bama len gisee ñom ñep ma tuddé len sama soppé bi comme niñ koy netalé sëriñ bi nak ci bopam man ci mom lay wax té yaakaarna xol yépp ang ci mom ndax yaakaarna fi ñu dajé xol yépp jublu nañ ko tawaf nañ wala ñep armal nañ jublu cheikh mohammedul amin ku am xelam jubluna may wax li nar bo xon ci medina bayna khifir rubu' ladal madinata fajami'u ma tahwa fi zakal marba'i yawmi sa khatir di dox di dox di wër di wër di wër di wër lu mu am ba xelam daj medina muna yow sa khatir taxawal sa xelmi bum khalatati taxawal tugunga muna yow mi nga xamantene yaangi yor say tank di dox di ut lo am ci aduna bi lo meuna geureum le yalla ngay dox ba sa jëm ji dugu medina bay muné la taxawal fi zakal marba ci kuru karab fa jami' ma tahwa fi zakal marba lepp lo beggon sa xel mi diko wër wala sa xol bi diko wër wala sa jëm ji ko wër taxawal barab baaji nonu barab bobu nak ci bopam man damay gis ne moy jëmi muhammadul amin bi nga xamantene yeen ñepp tok fi kenn ku nek xelama ngi wër waye gem na ne sen xel yeb jublu na ko tay ndax fa jami'u ma tahwa
de nga lepp lo xamantene xel yang koy mbeubat tay di ngeen ko am bu serigne bi duggé ci barab bi tay té bo len ko jotté do to len ko ñak ba pencham yalla yeen ñi doon dox ba dugg fi na ngeen tay xamné lepp lo len doon out jëm ji di ko wër dugg ngeen ci barab bo xamantene ki ngeen di ziyara izrtuhu lawajada an-nas fi rajulin wad-dahr fi sa'atin wal-ard fi dari serigne bi moy ko xamantene bes boko ziyara fekk ko ci barab di nga fekk goor yalla yeb di kenn muy cheikh mohammedul amin mané goor ñep dang koy fekk ci mom mané touti rek lolé namon do to len ko namati ndax izirtuhu ay bo ziyara serigne bi la wajada an-nas fi rajulin ndax deg nañ limay wax di ngeen gis nit ñi ci benn goor gi tay di ngeen ko fekk tay wad-dahr fi sa'atin mune aduna bi yeb wala jamono yeb di ngeen ko di ngeen dajje mom ci jamono ju ndaw ji ngeen tok ak cheikh mohammedul amin wal ard fi dari mbollem pakki ci aduna bi tay de nga di ngeen jot lañ fay seddel ci pak bi ngeen tok ak tay mohammedul amin ibrahim niass lol nak baye ñuko may ñun ñep nañ wax jerejeuf baye koku moy cheikh mohammedul amin mi nga xamantene mu ngi ñew legi li tax ñuy wax ci mom nak ndax tay ziaram la mom bu ñe dafa wara ñaanal nit ñi ndax waxna fi daaw ne ziara ñu koy junju ci hadith bi ñuy wax naan wër nak wërul le ñenti sahaba yi dañu ñewon ziar ci yonentu yalla muhammad kenn ku nekk yonentu bi diko laaj lan nga gëna bëgg ki mu ne ko lima gëna bëgg muy sayyidina abubakar mu ne ko moy togalé ak yow yonentu yalla muhammad dila xol yow yonentu yalla muhammad kon mané kon abubakar lañu wax né yonentu bi dafa tok ak mom ak ñenti sahaba abubakar siddiq ñu né yonentu bi laaj leen kenn ku nekk lo gëna bëgg ñu né abubakar buñ ko laajé lu mu gëna bëgg dañ né ko lo gëna bëgg mu né togal ak yow yonentu yalla muhammad sama bëtt bi dila xol yëkëti sama alal dila ko jox kon tay loolu lañ soxla ci sëriñ bi togal ak mom sunu bëtt yi téggu ci jëmmam ji yëkëti luñu am yëpp jox ko ma ngi ñaan bu kenn ñibé walé dara motax kon muhammad ibn yusuf dafa wax ne ma ra'aytu anfa alil qalbi min zikri salihina muhammad ibn yusuf dafa wax ne man de gisuma li gëna mëna jëriñ xolu talibé bi wala xolu jaamab yalla bi fatali ko nit ñu bax ñi junaydi wax ci sunu jotaay bi tay ne al hikayatu jundun min junudillahi ta'ala yusabbitu allah biha قلوب اوليائه جنيد دا واخ نه ني واختانه سولدار سي سولدارو يالله يي مون يالله دا في دغرالي سين خول يي تاي كون تاي بو ني واختانه شيخ محمد امين خول ييب دينا سي ويري ابو حنيفه دا واخ نه رحمه الله عليه سي سون جوتاي بي الحكايات عن العلماء ومحاسنهم احب من كثير من الفقه لانها آداب القوم واخلاقهم دغ ابو حنيفه دا فاخني وقتاني بروم خم خم تي نيب خم ناني شيخ محمد الامين يمول تي دون غور يالا ريك تي اي حالم وايي بروم خم خم لا بو خمانتني دغ لو بغ من نكو فك تي موم تي خم خم ابو حنيفه نينا توك دي وقتاني بروم خم خم نينا مو اوب مو گن مو گنال ني بري تي گالين دي جانغال فقه mune ndax lolou teggini gor yalla yi la kon tay ñu togalé tay di waxtané cheikh mohammed amin yakarna li bi def ci sa xol bi ci hal bu gatt so doon jang téré fiqh yeb amana do am martaba bobu nga am ci togg ñi waxtané cheikh mohammed amin cheikh mohammed amin ibrahim niass dafa am luñu gis ci mom moy cheikh tidiane dafa wax ci gattal né dafa am ay doom yo xamantene buñu juddoo ci kaw suuf sen juddu da fay tax ñu aramal len yenn cieur yi ci hadra yalla bi wala yenn seddel yi yalla di seddelé loolu la gor yalla yeb dajé wax ñepp d'accord ci loolu way bi cheikh tidiane ñewé kaw suuf lu mu wax cheikh tidiane dafa wax né ba mu dess waja dox ba dajé khalifatullah fil ard lepp luñ ko sanctionné ci hadra yalla bi dañ ko dello wala mu dajé wazirani wala mu dajé
مفاتيح الكنوز من ñen ñoo ñu ci hadra yalla bi kum ci dajel nangul la xeyal la ligeyal la lepp luñ la sanctioné won dañ la koy dello te gis nañ né cheikh mohammed al amin ibrahim nias kep ko xamantene tay am nga lo ñak diko joy sa xol bi tay ji sa bes bi nga dajé ak mom yalla dina tenki sa lepp ci barke maulana cheikh ibrahim nias fi may tejé nak moy ziyara mo ñu dajalé ci ben arif billah dafa wax né ziyaratu arbab at-tuqa مرهم يبري مفتاح الابواب الهدايه والخير من زياره غور يالا يو تدي من بومات لا بو خامتني فوكو ديو موير من واي تشابي لا بو خامتني دا فاي اوبي دغا بونتوب نيوب اك اي يو تي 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 حضره يالا بي با بري مو كونتيني واخني وتحدث في صدور الخلي اراده وتسرح صدرا ضاق fi si'at al-wizr mune bo ziaré serigne bi ba paré mune tuhdisu fi sadr al-khali iradatan mune yow mi nga xamantene yaay talibé bi bëgg défaru té togn sa bop yek né lila war yep né wo ci té mëno ko wax kenn né nañ demal nga ziaré serigne bi bës bo ziaré serigne bi ci maqama biñ ko ziaré yalla dina la teñkil sa jafé jafé yoyu mune wa tasrahu sadran daq fi si'at al-wizr mune dana ubbi dé nga dënn bo xamantene denga ma nga won sa yonam manam ku juba ku jubul bu ziyara jotey demal yow mi jubati ziyar ba dana la tinkil lu reuy wa yow mi jub tamit ziyara ba dana dolli motax mu ne mu tek ci ne watanzuru watansuru mazluman wa tarfa'u khamilan wa taksibu ma'duman wa tujbiru zal kasri mu ne ziyara lim lay defal moy tansuru mazluman kep ku wet togn bopam ba nga togn pe yalla bi ba nga togn jama bi yalla djegal la say bakkar yekati la mune way dalay fagul lo xamantene lu impossible la lo xamantene say sa zahir wurna ne xamna li tay munuma ka am ñune ci barke ziyara yalla mune la ci yegge fi may teje mune wa alayka biha fal qawm bahu bisirha wa awsaw biha ya sahi mune gor yalla yep ñu ngi otene ngel way dem len ziyara ji ndax la fa nek wa salamu alaykum wa rahmatullah reje fe baye abun قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية